أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الرسول أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. gannaaw bañ sante yàlla julli sëlmal ci yonentam bu tedd bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu kenn ku nekk ci yéen ci turam ak santam di wax ne dellu si waat nañ ci darsu tafsir bi nga xam ne ci lañ nekkoon di tafsir suratul fatiha. wax nañ ne suratul fatiha mooy saar bi nga xam ne mooy saar bi gën a màgg ci téereb suñu borom bi subhanahu wa taala. loolu li ko wane mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam moo ko waxal boppam, ndax ne woon naa la ni am na saxaabi yu bu dugg ci jàkka ji di julli, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam woo ko mu tànqam lu ko ba mu jullee ba noppi mu ñëw ne ko li tax wuyuma la woon dama doon julli. mu ne ko xanaa xamoo ne suñ borom nee na su leen yàlla wooyee ak yonentam ci loo xam ne da leen di jariñ na ngeen wuyu. istajibu lillahi wa lirrasuli ida daakum lima yuxyikum. après mu jàpp ci loxoom ne ko bala nga génn jàkka ji insha allahu taala dinaa la xamal ban saar mooy saar bi gën a màgg ci téere bi. yonent bi def ko exprès di génn te waxu ko dara. mu ne ko yow de waxoon nga ma danga ma waxal ban saar mooy saar bi gën a màgg ci téere bi. mu ne ko suratul fatiha hiya sab'ul mathani wal qur'anul azim alladi utituhu. baatu wal qur'anul azim maanaam moom mooy saar bi gën a màgg ci téere bi moom suratul fatiha. loolu moo tax bëri na lool ay tur moom suratul fatiha. wax naa la tur yi mat na fukki tur, bokk na ca suratul fatiha ummul kitab, alsalaa, alwaqiya, alshaafiya, alkaafiya, alsabu almathani, alquranu alazim. tur bu ci nekk nag am na xadis bi wane ne noonu saar bi tudd na ko. waxoon nañ ne saar bi soo koy jàng audu billahi min shaytaani rajim ji bokku ci, bal sax audu billahi min shaytaani rajim bokkul ci téere alquran bi, waaye dañ koy ubbee rek pour di ko musloo ci seytaane ba du teew di la yàqal. ndax suñ borom moo ñu wax ne fa ida qara'ta alqurana fasta'id billahi min ashaytaani rajim. booy jàng alquran na nga muslu ci yàlla mu musal la ci seytaane mi nga xam ne dafa lay yàqal. wax naa la bismillahi rahmaani rahim moom aaya la ci biir alquran ji, waaye nag bokkul ci suratul fatiha. dafay aaya joo xam ne saa bu ñuy ubbee ab saar moom lañ koy ubbee, waaye boo demee ca suratul namli da nga ko fekk ca biir mu nekk aaya boo xam ne moom daa bokk ca saar boobu. kon suratul fatiha kàddu gi mu ubbee mooy njàlbeen la, mooy alhamdu. wax naa la nag ni suñ borom subhanahu wa taala li gën a màgg ci lim la jox mooy téeréem bi. nee na la téeréem bi li ci gën a màgg mooy suratul fatiha. kon kàddu gam ca ubbee muy kàddu ga njàlbeenu ca téere ba kàddu gu màgg la, muy alhamdu. waxoon naa la alhamdu bu ñu ko waxee mooy sant. sant nag dafa wuute. bu ñu waxee alhamdu mooy sant, mooy cant goo xam ne li tax ngay sant ki ngay sant ak cell wala ak sell moo nekk ci jëmmam nga tax moo tax nga di ko sant. mu ne alhamdu sant gu mel noonu moom lillaahi yàlla dong moo ko jagoo, maanaam kenn du ko defal ku dul yàlla. moo tax dana nekk erreur nit ki toog fi mu toog ba ci yàgg rek binni mooy nga jékki-jékki rek yëg lu la gaar ci ak féex, wala lu la gaar ci coono, wala lu la gaar ci ab yëg-yëg ba noppi nga tudd turu keneen di sant ko. li leen gis koo xam ne day jékki-jékki daal di sant diw
wax turu kenn xam nga place boobu kooku nga sant joxu la dara waxu la dara defalu la dara da ngaa yëg ne dafa sell moo tax nga tuddee ko foofu loolu nag yàlla dong lañ ko war a def yàlla dong nga war a jékki-jékki rek toog daal di yëg sa bopp daan alhamdulillahi rabbil alamin jékki-jékki yëg sa njaboot ne alhamdulillah jékki-jékki yëg sa wér-gu-yaram ne alhamdulillah jékki-jékki yëg ne yow sa xol suñ borom def na ko muy xol bu nangoo jaamu yàlla nga ne alhamdulillah waaye soo yëgee yooyu nag di tudd keneen nag loolu bokk na ci bokkaale yi gën a màgg ci wala yi gën a mag ci bokkaale yi kon sant gu mel noonu nga xam ne ki ngay sant dafa sell moo tax nga di ko sant lillaahi yàlla dong lañ koy defal nga ne kan mooy yàlla moomu mu ne rabbil alamin yàlla moom mooy ki nga xam ne ku dut moom rek moo la toppatoo ba nga mel ni nga mel arrahmaani yàlla moom mooy ki nga xam ne yërmandeem yaatu na ba nit dana ko mooy ba nopp bu di ko yërëm arrahim mooy ki nga xam ne yërmandeem am na ci fulla ba bu yowmal qiyaamatee du ko jox ku dul ab jullit yàlla moomu nag maaliki yawmi diini moom bisu pay ba nga ne alhamdulilah moom rëy na di kon sant kooku rek lañ ko war a defal ñu la waaw sant moom kooku rek lañ ko war a defal allah rek lañ ko war a defal allah mi nga xam ne mooy rabbul alamin allah mi nga xam ne mooy arrahmanu rahim allah mi nga xam ne mooy maaliki yawmi diin parce que allah it léeg-léeg dafay bari léeg-léeg am nit koo xam ne moom dafa jël leneen def loolu muy allaham muy yàllaam doonte yàlla moom benn rek la waaye nit ñi moom yeneen yi ñu def yàlla bari na ndax yàlla nee na afara ayta man ittaxada ilahahu hawaahu xanaa gisoo ki nga xam ne bànneexu bakkan la def muy yàllaam parce que yàlla mooy li nga xam ne lum la digal nga def ko lum la tere nga bàyyi ko lum la woo nga wuyu ko ca nga di ko jaamu di ko yaakaar am ñoo xam seen bànneexu bakkan moom mooy seen yàlla kon yàlla mi nga xam ne moom moo jagoo alhamdu ji mooy allahu mooy kon rabbul alamin mooy rahman mooy rahim bi nga xamee loolu la nga ne kon man wartumaa jaamu keneen ku dut kii nga ne ko iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in wax naa ne arab liñ tàmm mooy dañuy wax fi'lu wax fa'il wax maf'ul bihi bu dee français dañuy wax verbe wax sujet wax complément waaye su fekkee dañoo jiital maf'ul bihi bi maanaam ci exemple xam ba français nangu na loolu den ñu jiital complément bi arab moom su ko defee li muy wane mooy li may bëgg a wax dama koo xasru mooy du ma ko defal kenn ku dul ki may waxal rek arab dafa xaw a riche su ma la bëggee wax u'tika alqalama dama lay jox big bi mooy complément bi moom laa lay jox mën ngaa dem fekk ma jox ko keneen waaye su fekkee damaa ñëw ne alqalama jiital ko u'tika su ma ko joxee keneen nga ne ma déggoo arab man rek nga ko waroon a jox parce que bi nga wax complément bi da nga koo jiital complément soo ko jiitalee mooy li ngay def defoo ko feneen fii rek nga ko def moo tax yow bi nga demee ba xam ne yàlla rek moo yow sant nga jël complément bi nga jiital ko nga ne ko iyaaka yow dong iyaaka yow kot iyaaka yow kese na'budu rek la ñuy jaamu rek vraiment ndax yow dong yaay yow alhamdu ndax yow dong yaay allahu yow dong yaay rabbul alamin yow dong yaay arrahman yow dong yaay arrahim yow dong yaay maliki yawmi diin kon yow dong laa ñu jaamu nag vraiment iyaaka na'budu moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne yàlla nee na qasamtu salaata bayni wa bayna abdi nisfayni wa li abdi ma saal moo tax ci xadis boobu lañ tuddee suratul fatiha as-salaa suratul fatiha bokk na ci turam yi as-salaa as-salaatu mooy julli as-salaatu mooy ñaan mais turu suratul fatiha la ndax suñu borom subhanahu wa taala nee na qasamtu salaata saar bi ñuy wax salaa muy fatiha xaaj naa ko deux parties qasamtu salaata nisfayni deux parties bayni wa bayna abdi benn partie bi man maa ko moom benn partie bi sama jaam moo ko moom wali abdi ma saala nag léegi sama jaam bi su respecté partie am lu ma laaj ma jox ko partie bu njëkk bi nga xam ne yàlla moo ko moom mooy alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani arrahim maliki yawmi ddin partie bi nga xam ne yaa ko moom yow mooy iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in yàlla nag nee na boo respecté iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in loo ma laaj ma jox la boo ko respecté
parce que partie bu njëkk bi da nga wax alhamdu lillahi rabbil alamin da nga ne arrahmani rahim mooy da nga ne alhamdulillahi rabbil alamin boo ne arrahmani rahim yàlla da sama jaam de tagg na ma nga ne ko maaliki yawmi diin kii de màggal na ma nga ne iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin mu ne loolu nag sa engagement la loolu moom yow sa affaire la soo defee li nga engagé li nga ma ñaan moom obligatoire maanaam immédiat ma defal la tey loolu moo xelu boo ñëwee toog ci sa kilifa wala nga toog ci koo xam ne da nga koo yaakaar nga am engagement yow jël soo respecté engagement yi nga jël li ñu war a jot même sax bu dul sa kilifa bu dee tey maa ngi dañoo seq ab liggéey ñu am engagement yu ñu joxante su ma ko respecté su ma paree dama lay wax fay ma kon respecté engagement bi nekk ci suratul fatiha mooy iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin wax naa la nag kon comme que engagement bi gën a mag ci àdduna doomu aadama jël ko mooy iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin kon iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin da nga ko war a xam ndax nit ki bu jëlee engagement bu mu xamul mën na ko bañ a matale buñ ko waxee mu ne dama koo xamutoon ñu ne ko bala ngaa jël engagement bi da nga ko waroon a xam loolu léeg-léeg danay dal nit mu dem ci banque ba di fa leb ñu jox ko ay engagement mu signé ko te liiru ko wala xamul banque dañuy def noonu dañ lay teg ci bërëb boo xamante ni bërëb bi mënoo faa jël temps bu bari ba noppi jox la fooy yu bari te ku ñuy lebal xaalis moom li ngay xool rek mooy signé bu ko defee ngay def nii rek di tourner di signé di tourner di signé ba affaire bi pare nga gis waa ji jël affaire bi moom xam na li ci ne ndax ñoom waa banque bi ñoom ñoo toog bind engagement yow nag liiroo nga dem ba nga war a fayoo ñu woole ne la yow kat da ngaa waroon a fay dat nangam fayoo kon léegi da ngay dolli 15% wala 5% ngay loolu fu ngeen ma ko waxee ñu la liiral engagement yi nga liir ne la lii su ma ko liiroon du ma ko jël yaa ko liirul de waaye mi ngi woon ci engagement yi kon yow it bu fekkee da ngaa bëgg jël iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin di ko doxee sa àdduna te liiroo ko xamoo ko bu yomal xiyaamate mën naa am nga naan man xaw ma ko woon kon jaadu na ci jullit bi mu xam lan mooy iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin maa ngi wàcc sama borom amul lu nit ki xam lu ëpp solo xam suratul fatiha xam lu iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin wallahi su fekkoon ne xamoo dara ci diine yi àdduna waaye loolu rek nga xam doy na la pour nga dugg àjjana ndax mooy engagement bi dox sa diggante ak sa borom iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin léegi kon léegi tey lan lañ bëgg a xam mooy lan mooy jaamu waxoon naa ne jaamu li ci gën a fes gën cee feeñ mooy ñaan koy ñaan rek yaa ngi koy jaamu wax ma la nag ñaanu loo xam ne doomu aadama moo ko man may ma sa portable bi dimbale ma jëndal ma dara loolu ñaan la boo xam ne demande rek la may firiwul ñaan bi tax ñuy wax mooy fajal ma sama aajo sama feebar bi yow laa ci yaakaar samay soxla yow laa ci yaakaar sama wér-gu-yaram yow laa ci yaakaar lor yi war a dal sama kaw yow laa ci yaakaar nga dindil ma ko loolu mooy ñaan googu mooy li gën a fés ci luñ mën a jaamoo suñ borom subhanahu wa taala léegi mu def baatu abdu bi damaa bëgg rek ñu xam baatu abdu bu baax ndax dañoo wax iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin yaa wax yàlla yow rek la ñuy jaam léegi abdu boobu nga wax yàlla jël kalima boobu jëfandikoo ko nag yow rek lañ koy defal est-ce que xam nga ko est-ce que xam nga luy abdu ci arab mooy bu dee dégg nga olof dëgg mooy lu ëccu xaw ma xam nga ëccam déet xanaa bu dee am na mag ñu fi nekk gën maa dégg olof dañ xam luy ëcc mooy wëtteen bu nekk ci biir ay dëkk nga fexe ba génnee ko ba nooyal ko ba dër ko ba dara nekkatu ci ba mu set wecc ba nga mën cee def mbubb wala mën cee def yére ba mu set wecc loolu mooy ëcc ba tey fekkee déggoo wolof abdu dana firi lu mokk xanaa loolu nga xam lu mokk moom tey jii mën naa am loo xam da nga ko bëgg a jëfandikoo waaye mokkul moo tax mënoo koo jëfandikoo waaye soo ko mokkalee rek mu defal la say soxla ci beneen arab beneen wolof bu gën a leer abdu mooy luñ tali xam nga tali bu ñu waxee hada tariqun muabbadun mooy lii yoon la boo xam ne dañ koo tali léegi su fekkee yoon wi nga xam ne moo ñu yóbbu fi mu ne nii ba biir marché Tëngéej bu dee kenn taliwu ko est-ce que oto mën na fa daw 100 mën na fa daw 60 mënu fa daw il faut da ngay wàcc di regratter di teg di teggi loolu mooy nit koo xam ne
mokkul ci digganteem ak borom. lu mokk nag mooy loo xam da ngay teg rek mu dem. yàlla nag loolu la bëgg ci yow mooy lu ñu wax ne lii yàlla moo ko digal dañuy teg rek mu départ. yàlla moo ne la julli da ngay jug julli que ngay xam julli bi lu muy jariñ. yàlla moo ne la wooral damay woor même su ma xamul koor gi lu muy jariñ. yàlla moo ne ma parce que nit doomu aadama ni ko yàlla bindee am na yoo xam ne soo doon xool li muy jariñ doo ko def. boo dee julli lu muy jariñ ñëpp toog kenn taxaw ci kanam wax allahu akbar di sëgg nit ñi xoolal rek tey jii nit ko taxaw ci kanamu njabootam ñëpp toog mu daal di jël ay loxoom daal di wane gannaawam sëgg loolu xam nga ne rafetul waaye li nga koy jaamoo sa borom tax na boo ko defee mu rafet. nga jël sa jëbi bi nga xam ne moom nga gën a fonk nga ne ko rupp teg ko ci suuf jël sa gannaaw féetale ko ñu la féete gannaaw yëpp di gis sa gannaaw gi ni mel. loolu ñu tuddee ko ab benn jaamu yàlla nga ne vraiment lii lu ko yàlla lay doyee boo ko tegee ci sam xel ma di ko këpp ko kippal moom lan la koy jariñ su ma ko deful lan la koy wàññi ba su ma ko deful mu dox di ma duma. su ma demee Màkka ca Kaaba ga am benn xeer bu taxaw may jël xeer bi di ko wër di wax yàlla di ko raay xeer boo xam ne bu la neexee nga toj ko bu la neexee nga naan loolu lu muy jariñ. moo tax philosophie xaw a sonn lu ne dañuy bëgg a xam lu muy jariñ. déedéet yow abdu nga yow jaam nga soxlawu maa xam lu muy jariñ li may soxlaa xam rek mooy damay déglu sama nopp bi ba xam yàlla moo ma ko digal wala digal su ma ko digalee rek immédiat dama koy def moo ne ma sujootal damay sujoot moo ne ma rukooxal damay rukoox julli damay julli yeewul fajar damay yeewu fajar julli tisbaar damay julli tisbaar wooral weer tel lu tax mu yàlla tànn ramadan rek farataal ko bàyyi dul xijja lu tax mu tànn ramadan kese farataal ko bàyyi dul qaada moom la neex boobu la tànn bu jotee boobu laay woor loolu mooy abdu mooy ku nangul sa boroom ba lu la sa boroom wax nga nekk ca. kon it nag su fekkee ne am na keneen koo xam ne noonu nga ko nangulee kooku yaa ngi koy defal li nga waroon a defal yàlla. bis boo ma taxawee ne ma oustaz man daal yow rek laay déglu loo ma wax rek ay ca ci sama diggante sama boroom ak lépp yaa ngi may jaam boo ko xamee boo ko xamul. lii yoon mooy oustaz loo ma wax damay déglu ba xam li nga ma wax yàlla moo ko wax wala déet. su ko yàlla waxee dinaa la topp ci li ngay wax waaye xamal ne topp ma la yàlla laa topp ndax li nga wax li yàlla wax. waaye bis boo ma digalee loo xam ne yàlla waxu ko wala munoo maa wan fu ko yàlla wax loolu yow la concerné waaye man du ma la topp ci loolu. nga xam ne kon ci nga fonk topp ko toppoo jëm moom yàllaa tax nga topp ko ba loolu mooy tax fekk mi ngi ci lu neex yàlla ngay ànd ak moom bu nekkee ci lu naqar yàlla nga wàññeeku. moo tax képp koo xam ne daa bëgg nit di ànd ak moom te yàlla rek tax booy ma xamante yàlla dina ko dugal àjjana. kañ la yàlla rek di tax mooy fekk maa ngi lay gis nga nekk ci lu yàlla namm ak lu yàlla bëgg maa ngi yow ay dem waaye bis ba ma waxee loo xam ne yàlla waxu ko damay taxaw demal sa yoon ak kum mënti doon nag ak lum foor ci yow. su la waxee dara neen fu ko yàlla wax bu ne la yàlla ko wax ci téere bi mu ko wax aaya nangam nga alhamdulilah rabbil alamin kon amul problème aca ñu def. wooral ku yàlla wax ñu woor yàlla nee na yaa alladina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba alaykum nga ne aca ñu woor. jullil ku yàlla wax ñu julli yàlla wax ne yàlla wax wa aqimu salaata wa atu zakat nga aca ñu julli. joxeel azaka ku yàlla wax loolu nga ne wa atu zakat nga ne aca ñu dem. kon loolu mooy abdu mooy nga mokk nga ëccu nga tàllalu nga mel ne tali ba ndigalu yàlla bu teg ci yow jàll nga nangu nga ëccu nga mokk nga mel ne tali ba ndigalu yàlla bu tege ci sa kaw jàll comme ni oto bi di tege ci kaw tali bi di daw 200 di daw 100 du ko yëg tali bi dafa nekk jaamu oto bi fu tali bi am pax rek oto bi regretté daal di wàcc sinon mu nangam. kon yow fu la yàlla digalee nga bañ rek wala nga bañ a def rek li nga doon daw dafay regretté kon nit ñi bokkuñu nit nekkee jaamu yàlla. am na koo xam ne bu ko yàlla bu ko digalee léeg-léeg mu ne man daal mën na maa def lii mënu maa def am na ñoo xam ne fi ne nii mën nañoo julli mën nañoo woor waaye mën nañoo joxe asaka. wallahi al azim suñ borom ni mu tëralee asaka jaam yi yàlla jox alal suñ ko joxe woon kenn du ñàkk. xam nga yàlla dafa xam ne
walaw basata allahu rizqahu li ibadihi la baxaw fil ard yàlla bu joxoon ñëpp ñu am système àdduna bi du dox kon téyeer bi du ñëw ndax du toog foofu di ñëw am na li muy am ba pare maçon bi du tabaxal kenn ndax yor na jaaykat bi du toog foofu di jaay ndax yor na yàlla jox kii xañ kii pour àdduna bi système bi dox waaye comme que ñun ñëpp moo ñu bind te bëggul kenn faatu mu ne yéen ñi am li ngeen am da leen ci wàññi di jox ñii da ngeen xam ne seen góorgóorlu joxu leen man maa leen jox moo tax bu ñooñu li leen yàlla wax wàññi leen ci jox ñee bu ñu joxe woon ñee danañ liggéey àdduna bi dox te kenn du souffrir li ma la wax bul yaakaar ne mënta nekk de Sénégal gii kese ñi fi am alal bu ñu joxe woon seen azaka ñàkk du fi demee est-ce que xam nga ci Sénégal am nañu yor ay 400 milliards yoo xam ne ñoo ko moom milliards mooy loo xam ne chaque jour mën ngaa dundee 50 000 ba 50 ans mu door a jeex nga yor ci 2 milliards 3 milliards ba 100 milliards ba 200 milliards ba 300 milliards ba 400 milliards am na ci année boo xam ne 2012 la woon ñu doon xool Sénégal ñu ëpp alal 4 personnes ñu génne woon ki ñu waxoon moo nekk ci kanam 400 milliards lañ ko waxaloon yoo xam ne daf ko yor liquide léegi 400 milliards yoo yor liquide boo ko joxe woon azaka ki ci topp joxe azaka ki ci topp joxe azaka ba ko yor million ba joxe 25 000 am ñu dajale ko seet ñu ñàkk ñu jox leen ko jëndee ko li nit ñi lekk kenn du xiif kenn du mar ñëppay lekk kon kooku mën naa am nangul la yàlla julli nangul la yàlla woor waaye nangulul yàlla joxe azaka kooku du abdu tàlliwul maanaam mokkul ba lu yàlla tekki moom mu jàll bi yàlla tegee ci moom jàll na ba ci azaka mu ne ko fi moom du jàll oto bi lu muy def day feree ne taxaw kon nekkatoo jaam am na ci ñoo xam ne danañ joxe azaka danañ woor danañ def lépp waaye yàlla fi ñëw ba ci aj ñu ne ñoom duñ aj wallahi alazim joxe ne aman moom aj moom mënuma ko kon kooku moom lim ne moom jaamu yàlla la mi ngi doon bàyyi affaire bi jàll mi ngi mel ne tali buy jàll ba ci kanam am benn duwaan boo xam ne oto bi day ñëw ba ci kanam rek mu ne kawet taxaw mënut a dem ndax moom nee na du aj kon il faut yàlla lim digale ci yow luñ la wax ne yàllaa ko digal rek nga bàyyi mu jàll loolu mooy am loolu nag boo ko defalee yàlla rek sa contrat bi nga waxoon yow jàll na problème bi tamit mooy su fekkee da nga ko defal yàlla en même temps nga defal ko keneen contrat bi da koy fausseté yàlla du ko bëgg ndax da ngaa waxoon baatu iyaaka yow kese pourquoi nag nga defal ko ko après nga defal ko kii moo tax yàlla ne ana aghna shurakaai an shirki man ashraka ni wa gayri taraktuhu wa shirkahu nee na man maay ki espèce man maay ki nga xam ne maa jagoo xamdu man maay allahu maay rabbul alamin maay rahmaani maay rahim maay maliki yawmi diin abdu googu nga may defal nga di ko defal kii bàyyi naa la kooku demal soxlaatuma noonu la waxee noonu la ko waxee ana demal bàyyi naa la kooku soxlaatuma kon il faut nga nangu jaamu te ni nga nangoo jaamu yàlla nga nangul ko yàlla kese doo ko nangul keneen loolu mooy iyyaaka na'budu mbokk jullit ñi maa ngi lay waatal ci sa borom képp koo fi déglu na lay wax lu yàlla wax su la waxee lu yàlla wax jëlal su la waxee lu yàlla waxul bàyyee kook yëfam pour sa iyyaaka na'budu bi ngay wax chaque jour contrat bi mën a jàll nga ne ko iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin yow it dong la ñuy dimbali ko yàlla lu ma soxla yow laa ci laaj nga dimbali ma gis nga loolu soo ko remplir yàlla def man pare naa léegi nag laaj ma loo soxla xam naa ne moom muy man muy yow ku ci jàkkaarloo woon ak yàlla nga remplir sa dossier ba pare mu ne la laaj ma loo soxla alal ngay wax yàlla def ma dund junni at yoo xam ne du ma feebar ngay wax waaye bi nga remplir contrat bi yàlla benn ñaan la la digal nga ñaan ko kon ñaan boobu lu am solo la mooy ihdina siraatal mustaqim li ëpp solo ci àdduna mooy hidaaya mooy gindiku mooy xam li nga war a def te di ko def nga ne ko yàlla comme que man remplir naa sama contrat li ma lay ñaan ihdina yàlla na nga ma jubal waxoo xaalis waxoo alal waxoo nanga parce que xam nga ne yooyu yëpp dafay jeex te bu la jubalee da nga am loo xam ne dootul jeex
te boo yor te yow boo jubee loolu yëpp mën nga koo am wala soo ko amul doo ko yëg du métti te bis bu fekkee ne juboo jaar fi nga war a jaar munoo am dara moo tax nga ne ko ihdina yàlla nga ñu jubal as-siraata yoon wa wax ma na nga jubal ma n'importe qui yoon waaye as-siraata yoon wa al-mustaqima ba nga xam ne moo yoon wi jub yoon wi jëm si ci yow daal nga xam ne yoon wi jub si ci yow mi ñuy xamdu yàlla li maa ngi lay ñaan nga jaar la ma ci yoon woowu daa mel ni ihdina as-siraata al-mustaqim day firi yàlla nag ma may ma nekk ci xamdu est-ce que seetlu nga loolu parce que xamdu mooy contrat bi nga xam ne suñ borom moo ko moom yow iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin nga war a def bi nga ko ñaanee mooy jaarale ma ci yoon wi mooy xamdu yàlla jaarale ma ci yoon woo xam ne du ma sant kenn ku dul yow yàlla jaarale ma ci yoon woo xam ne dinaa mën a tënku ci iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin alhidaayatu mooy jub hidaayatu nag bu ñu ko waxee ci arab ñaari façon hidaayatu moo am da am hidaayatu tawfiq ak hidaayatu dilaala wal irshaad bi nga ñaan nag yow hidaayatu tawfiq la tudd hidaayatu tawfiq mooy jub boo xam ne suñ borom moo la ko dëppale bokk jullit ñi maanaam yow sa xol bi nangul yàlla ba li yàlla wax nga di ko def loolu defoo ko sa bopp de am na koo xam ne julli ci jàkk ji rek la bëgg waaye munu ko léeg-léeg nga gis ku téye biteelu sàngaraam di jooy wallahi alazim lii rek la bëgg a bàyyi waaye munu ko léeg-léeg nga gis koo xam ne day jéem a jub ba sonn waaye bu téye alalu jàmbur rek lekk ko léeg-léeg nga gis koo xam ne ci noonu la mel ci jigéen yow yàlla def alalu jàmbur lu neex bu tegee sa loxo ak loo ko soxla nga topp ci ndigalu yàlla delloo ko fa mu war a dem yow nga nekk koo xam ne loo nekk ci sa kaw lal lu mu neex loo nekk ci fi nga war a nekk lu mu kii buñ ne hayya ala salaati rek nga bàyyi lépp dem wuyu ji mais bi noddukat bi doon ñaata nit ñoo nekk ci biir Rufisque te julli jiwuñ ak ñaata nit ñooy daw pour dem ca jàkka ja kooku dem ca jàkka lan moo nekk ci xolam loolu mooy hidaayatu tawfiq mooy yàlla jubalal la boppam ba nga nangu ak mbaax loolu lu jërë ñaan la lu jërë ñaan la hidaayatu tawfiq moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàkkaarloo woon ak Abu Jahlin même kër jàkkaarloo ak Abu Lahab même kër ak yonent bi jëmmam ak sellam muy jàng alxuraan ñu koy dégg ci seen nopp xam mooy kan di ko gis xam ne kii du nitum neen te teew ñu ne ko tabban laka li hada jamaatana saayra yow te teew ñu jël ay yet di ko yéem a duma ak yow ñi nga bëggee yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba yow nga xam ne yaa ngi nekk africain nekk Afrique jël sa doom di ko tuddee te gisoo ko boo demoon Màkka tey wala Madina boo duggee ca bërëb ba rek ngay sax daanu jooy yegsi naa sallallahu alayhi wa sallam te mosoo ko teg sa bët yàlla mi leeral sa xol ba nga nangu kooku ba nangu loolu mooy jubug suñu borom subhanahu wa taala te am na ku jàkkaarloo woon ak moom kër daan ko gis te bu waxee mu dumóoyu innahu fakkara wa qaddara fa qutila kayfa qaddara thumma abada loolu dafa am hidaaya boobu moo tudd hidaayatu tawfiq hidaaya boobu la ñuy ñaan hidaayatu dilaal wal irshaad moom mooy jub boo xam ne yàlla moo ko teg ci loxoy kiy jàngale muy wane mooy wa innaka la tahdi ila siraatin mustaqim bi wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dak yonent sallam yow da ngay gindee waaye nag gindi ga pour mu gindi ko moom yàlla moo ko moom hidaayatu tawfiq mooy innaka la tahdi man ahbabta walakin allaha yahdi man yasha moo tax gindi ko googu ku koy ñaan chaque jour ba yàlla may la ko yàlla bëgg na la ihdina siraatal mustaqim léegi nag dafay ñaan boo xam ne dafa sincère ci yow ba bi nga koy ñaanee yàlla moo la gën a xam ne siraatal mustaqim xam nga waaye nga ne ko siraatal ladina an'amta alayhim di ko wax maa ngi lay ñaan nag nga gindi ma jaarale ma ci yoon wi nga xam ne fa nga jaarale sa gaañu baax ni mi ngi mel man ma am ab parking nga oto nga ñëw ñaan ma ci ab oto
man na amul problème dinaa la jox caabi ji day wane ne xam naa ban oto nga may ñaan waaye am na oto boo xam ne moom nga gën a bëgg ci oto yi nga ne oustaz mooy oto bi ngay faral di war di jàdd kii mooy oto bi am kii pour di ma leeralal maanaam xam naa oto bi nga ne te mu di gën a wax ay mbir yu wane ne maanaam bugguma nga jox ma beneen bii laa bëgg nga jox ma ko sa benn waaye sol ab mbubb mu romb la nga ñaan ko mbubb mi mu jékki-jékki ne la incha allah dinaa la ko jox nga ne ko mooy mbubb mu weex mi nga soloon keroog dugg ci jàkka ji tañ xaw koo daame na fii tuuti di wax ay maanaam no xam naa mbubb mi nga ne mooy tam am kii bi fii nii rek maanaam dara dañ jox la beneen kon bi nga ne yàlla ihdina siraatal mustaqim rek yàlla xam ne siraatal mustaqim waaye da nga ndeysaan da ngaa ragal foofu mu jox la beneen siraat nga ne ko siraatal ladina an'amta alayhim yoon wi nga jox Muhammad nag laa bëgg yoon wi nga jox Ibrahim la moom laa bëgg yoon wi nga jox Muusa moom laa bëgg yoon wi nga jox Isa nag moom laa bëgg yoon wi nga jox Nuux sa yonent yi sa gaa ñooñu nga xam ne yaa leen tànn seen biir mbindeef yi xoolal yàlla leen tànn maam Ibrahim def ko xaritam wattaxada allahu Ibrahima xalila xool yàlla ni mu tànnee Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xool ni mu tànnee Muusa ni mu tànnee Isa nga ne ko yoon wi nga jox gaa ñu ne mu laa soxla mu ne non xam naa ko siraatal mustaqima xam naa ko nga ne ko gayril maxdubi bëri ngay yoon nag yoon yi nga jox sa gaa ñi nga mere waxuma boobu de yére yi ngay génnee di ko saraxe noonu waxuma boobu yére bu weex bu am daami ne moom laa wax gayril maxdubi waxuma la nga jox ma yoon wi nga xam ne fa nga jaarale ñi nga mere am na ñu yàlla mere ndax fañ jaar moo baaxul ñu ne ñan mooy ñi yàlla mere ñu ne mooy ñi nga xam ne dañoo xam dëgg bañ koo topp képp ku xam dëgg bañ koo topp yàlla mere na la léeg-léeg nit ki day xam ne lii mooy dëgg li kii di wax mooy dëgg waaye day wax ñu ne nag loolu ñi ci jiitu mooy yahuud yi ndax yahuud yi dañoo xamoon ne Muhammad sallallahu alayhi wasallam mooy dëgg ndax seeni téere yàlla da cee bindoon Muhammad sallallahu alayhi wasallam bu ñëwee nu muy mel wax leen nu muy tudd wax leen baayam ak yaayam wax leen ay marque ci moom ne leen su ngeen ubbee mbubbam mi diggante ñaari mbaggam yi lu mel ne benn affaire lu mel ne benn nenu pitax benn alamum lut la ko lut maanaam lu jug nii ci kaw ma nga fa su ngeen ko xoolee mbagg yi dafay yaatu mi ngi bokk ci giiru wax leen lépp am yahud boo xam ne yéen a sallam taxaw mu ubbi mbub mi xool gis affaire bi daal kooku xam nga ne kii mooy yonent bi waaye mu ne man de bugguma topp ma ko ñu ne ndax toppoo ko mu ne ñun dañ doon xaar yonent bi jàppoon ne yàlla su ko wàccee ci ñun la koy wàcce ci ñun yahud yi ndax yahud yi yàlla da leen a miinal yonent yu bëri ay yahud lañ daan doon seen téere yi yàlla wax la dana am yonent boo xam ne moom mooy ñëw mooy gën mooy dernier ñuy nappaate kuñ jotee rek ne na yaa ngi ñuy tooñal su yonent bi mujjee danañ la def loo xam ne far yàlla ñëw indi yonent bi indi ko muy arab muy naan kon xam nañ ko mais dañoo fiir dañoo gedd mi ngi mel ne léeg-léeg yow ci koñ bi léeg-léeg loolu mën na laa dal mën na maa dal am benn xale bu nekk ci koñ bi sa papa juru ko sa nijaay juru ko gan la fi kenn yaakaaru ci moom dara dañ ko daan sax xasa gi demee noonu yow nag yow la sa papa di ab kilifa yow la di nangam xale boobu nag moom dem jàngi man am xam-xam def lépp muy dikk di wax dëgg nga xam ne lii dëgg la waaye li mu nekk diw moo tax waaye kii bàyyi leen nañ ñi dañoo kii nangam waaye bu doon sa doom la lu mu wax nga ne waaw bu doon sa mbokk la nga tab ne lu mu wax nga ne waaw mais li mu bokkul ci yow moo tax nga rejeté ko nit ki buy wax bul xool santam bul xool jëmmam bul xool moom kan mooy kan yow tegal sa nopp ci laal ci gémmiñam li muy wax ba xam jub na wala jubul bu jubee nga jël ak ku mënti doon bu jubul nga bàyyi ak ku mënti doon yahud yi nag fiiraange moo leen dal ci yonent bi sallam bañ xam ne kii mooy yonent bi ñu lànk ne duñ ko topp moo tax yàlla tudd leen al maghdub kon képp koo xam ne gis nga ko yor dëgg nga lànk ne doo ko topp ngir ne daa bokk ci askanu nangam wala ngir ne dafa bokk ci sama famille wala ngir nga bokkul ne ci sama xeet wala nangam yow dugg nga ci maghdub nee nga nag yàlla jaarale ma siraatul mustaqim bi nga jox Ibrahim ak Moussa ak Isa ak Muhammad waaye bu ma jaarale fi nga jaarale ñi nga mere kon kay yàlla xam na yoon wi xanaa vraiment leer na nga ne ko wala dallina ba tey tam maa ngi préciser ban yoon laa bëgg nga jaarale ma fa bu ma jaarale yoon wi nga xam ne ñu sànku ñoo fa lañ jaar ñu ne ñan ñoo ñu sànku ñi
ñu ne ñi sànk ñi mooy ñi bëgg dëgg di ko wër te xamuñu ko loolu nag lu metti la. am na ñoo xam ne ak ñoo baax xol dëgg rek la ñuy wër mais dañoo xamul fu dëggu nekk jànguñu seen xam-xam demeewut noonu ñi ngi leen di convaincre ci leneen ñuy topp loolu te fekk loolu du dëgg. xool loolu ni méttee mu def ci tempsam def ci heuram def ci waxtoom te du foofu loolu nag léeg-léeg mu dal nit lu yàgg wala lu bari waaye bis bu la yàlla tegaatee ci yoon yi ba nga gis ne fii la rek nga wàññi kon ba nga waxee ne iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in nga remplir contrat bi ñaan nga sa borom mu teg la ci siraatal mustaqim définir nga ko lan mooy siraatal mustaqim wan ne ko nag mooy yoon bu baax bi nga jaarale woon sa gaañu baax ni waaye bu ma jaarale ci yoon wi nga xam ne fa nga jaarale ñi nga mere bu ma jaarale tamit ci yoon wi nga xam ne ñi sànku fa lañ jaar kon mbokk julli ni loolu mooy suratul fatiha muy saar boo xam ne soo ko comprendre di ko dund soo ko comprendre mu nekk ci sa àdduna nga di ko jëfandikoo wallahi alazim na sa xel dal bul xoolati kenn bul xoolati lenn bul xool lu kenn sant wala kenn ku wax lu yàlla wax rek koo koy waaja bu njegee ba ci gayril maxdubi alayhim wala dallina nañu tëjee ko amin amin bokkul ci saar bi bokkul ci saar bi waaye alxuraan ba saar yi daj benn saar bi rek moo ci am amin am na lu muy wàññi benn saar bi moo ci amin amin mooy lan amin mooy li ma ñaan ci ihdina siraatal mustaqima yàlla na nga ko def loolu lay firi amin mooy yàlla na nga ma defal li may ñaan moo tax léegi bu la ñu ñaan lee dara nga ne ko amin mooy loolu yàlla na sotti kon fi ñu ni sa problème rek mooy fooy jaar ba am siraatal mustaqim siraatal mustaqim nag dara mënu koo maye lu mooy tënku ci téere yàlla bi ak tënku ci yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu desit suratul fatiha mi nga xam ne mooy saar bi gën a màgg ci saar bi ñu xam ne ponk la ci julli gi ponk mooy loo xam ne bu ñëwul ci julli gi du baax te it ponk la ci ràkka bu ne la salaata liman lam yaqra bi fatihatil kitab ku julli te jàngoo suratul fatiha sa julli baaxul tey jii boo ñëwoon rek nga ne alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani arrahimi maliki yawmi ddin daal di commencé suratul baqara jàng baqara ba mu jeex julli ba julli gi rafet te julli baaxul ndax sa fatiha yeggul ak baqara ni mu guddee ak fatiha bi ni mu gàttee te jàng nga xaaj bi waaye xaaj bi nga ci jàngul julli gi baaxul nga ne ah waa léegi kon problème la su ma ñëwee ci jàkk ji di julli imaam rukoo te man jànguma suratul fatiha na ndax su ma julli yàquwul ñu ne li imaam jàng moo la yóbbaale foofu imaam dalaa jàngal moo tax imaam ji am solo imaam bi muy jàng suratul fatiha dalaa yóbbaale moo tax ñu may la bi mu ñëwee bi nga ñëwee yow nga nekk situation boo xam ne sa fatiha xaju ci waaye ñu bàyyi la nga dem léegi nag bu ñuy julli est-ce que bu imaam di jàng suratul fatiha damay jàng suratul fatiha te fekk yonent salaam waxoon na bu imaam bi di jàng na ngeen ko déglu wala déet loolu tam ay darsu boppam la waaye li wér mooy imaam yi ci boppam war nañ saa bu ñu jàngee suratul fatiha ba pare ñu déglu tuuti may ñi ci gannaaw ñu jàng suratul fatiha su fekkee xam nga ni sama imaam bi may jiite noonu lay jullee moom su tàmbalee suratul fatihaam mën nga bàyyi ba mu daaneel yow nga tàmbalee sa suratul fatiha su fekkee xam nga ni imaam bi du mayee dara te su fekkee du mayee dara mën naa am sama suratul fatiha du fi xaj su jàngee ba départ ba mu raw la rek jàngal topp ci gannaawam nga xam ne moom su paree balaa dugg ci beneen saar wala bu dugg saar balaa sore yow nga daal di yeggal ndax tamit imaam yonent sallam ne na kenn du ko jiitu innama ju'ila al imaamu li yutamma bihi léegi nga gis koo xam ne moom bu imaam bi jàng suratul fatiha moom moo njëkk a jàng suratul fatiha taxaw di xaar imaamam dem ci julli imaam bi moom daa war a jàng suratul fatiha ba noppi nga war a jàng wala ngay def aaya bu mu jàng ba noppi nga door a jàng aaya boobu waaye moom par yeggagul ci aaya bi yow nga di ko jiitu loolu na ko kenn ku nekk bàyyi xel souvent bu dee imaam boo xam ne am njàngam dafa xaw a yeex
te yow boo ñëwee daal alhamdulilah am na ñoo xam ne noonu la ñu jàng fatiha ji mu jeex léegi yow pare nga ba ne wala daalliina sa imaam moom ma nga iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin yaa moom ko jiitu nga ko te mooy sa imaam kon lii yoon mooy bu imaam bi di jàng alhamdulilah rabbil aalamiin nga bàyyi ba mu rawee la benn aaya wala ñaar nga door a topp ci gannaawam li yellu woon sax mooy ba mu yegg ci wala daalliina moom mu noppi tuuti may la nga jàng kon daal suuratu Faatiha mi ngi noonu mooy saar bi gën a màgg ci alquran ñu xabaale tamit ne saafara su mag la nag day saa sala moom moo ko wax saafara su mag la mu suuratu Faatiha Ibnul Qayyim baro xam-xam bu mag la nee na feebar naa feebar boo xam ne chaque jour docteur yi dañ ma daan faj waaye yàlla def ma nekk jamono boo xam ne maa ngi woon ca biir Màkka te mënumaa gis sama médecin waaye may def rek heure bi nga xam ne dama waroon dem ci docteur bi saa bu jotee rek ma dem tànq ci ndoxum zam-zam bi jàng sama faatixa yu doy rek naan waaye nee na bi ma génnee tane maanaam wér gi ma am mënu ma ko woon a am ba ma doon dem sama docteur moo tax saar bi ñu tuddee ko shaafiya maanaam saar buy wéralaate la waaye nag ça dépend ci ki koy jàng maanaam saar bi ngànnaay la jaasi bu ñaw su ma jëloon jox ko xale bu néew doole ne ko daaneelal garab gi jaasi yi ñëw na waaye garab gi du daanu ndax xale bi ko téye moo néew doole waaye bu jaasi ci ñëwee ma jox ko ponkal mu ko attan bala maa gëstu bala maa ñëw mu daaneel ko kon surtout Faatiha moom ñëw na waaye yow mi koy gàddu est-ce que ponkal mu ko gàddu ni nga ko war a gàddoo ko mais soo ko gàddoo ni nga ko war a gàddoo amul lu mënul lu surtout Faatiha waxoon naa li ko xam ne am na saxaaba yoo xam ne ci lañ mocce woon jaan ja man am na ku ma xam ci kaw la koo xam ne dongay daaram ku jaan ma matt da koy woo ba mu ñëw rek mu taxaw jàng suratul Faatiha mu dem jaan ji dafay wàcc te mën naa ne boo ko defee jaan ji du wàcc seen Faatiha yow wuute li mu xam ci Faatiha ak ni mu koy dundee ak moom nan lay defee Faatiha ak yow ni nga koy dundee moo wuute moo tax yéen saa salaam ne suratul Faatiha waaqiya la shaafiya la kaafiya mooy doy na la ci loo bëgg a def nga jëfandikoo kon bis naka tey même lu la métti sax tegal foofa sa loxo nga jàng suratul Faatiha nga di ko faraay nga xool léegi nga gis ci lu la neex bala ngaa tëdd nga jàpp mujjee julli yéeg ci sa kaw lal jublu penk tàllal say loxo def nii ñu bari xamuñu loolu jàng sa suratul Faatiha yoon saa sallam noonu la daan def moom nag daan na ci teg falaqi ixlaas kon ak falaqi ak naas bu nekk ñett yoon raay ko ci yaramam fu mu mën a kii door a tëdd boo ko defee malaaka yi noonu lay garde ba bët set ba ngay yeewu kon suratul Faatiha saar bu mag la kon yàlla nañu yàlla déggloo suratul Faatiha def ñu mën koo dund secret bi ci yàlla lëm yàlla wàccee ko ci suñ ko fekk afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha